dal man xawma kan la ñuy am lu mel ni rek ñi dañu dem États-Unis liggéey ñal ah yow ñu dañu wëru joggé fi ñu xawma kan la ñuy may visa ñu dem di casé fo xana xana mo man suma demone feulé dama am xalé sax dama am fit hein de rosa mi rosa dum ko wara jakkar mo wax suñu dëgg mu yobbu ñu gis nga man buma demone fofu mérin lay doon mérin moy gaay yu dem ci souf geej mérin mérin nga nan mérin wa luy mérin gaay yu dem ci souf geej di la ni jeen ñep wa ñep ak geej no gaay yu dun nit man nak trafiquant lay doon ndax dama am fit yamba ji lay tey diko duggal ci bir état yi jugge boston dem datroa jugge fa dem new york yamba pur bi nak dama am xalis dama am fit yow xam ko ma sax nga deug de barke force du force dama am xalis ba do téré ji tan sami wa ba tay yi mom yow yam dina lig la len modi wa men li la xana yi dina la fekkon ci buntu yow say appel bu day mu deggel appel yi manako ci yow sou brek dañu ñew manako ci matende carte bay ma ca jollay lambay ma jigen sen sa gaaw gu ñaaw ga matende carte bay ma ca jollay lambay ma jigen sen sa gaaw gu ñaaw ga tamel bamuy xare bi ci gaaw lon giir ma xoy di takte giir ñaaw ñu fitu fay ko ca jollak la la won jollak la man duma ci tek dara dama ali li mu waye ndam dalé waye do ngi ni rek ci lo len nek sant ak mu def waye ngisu sax dama len nam ci lo len nek sant ak mu def moy touré content na ci ñol dakk content xam nga xamoy yow sa wote di wuté genn wote sama xam di tay ji dama am soxla bu bo xamanteni dal kenn doyuma ci kudul yeen ñewal xam nga fu mu toll ni ma damay waja delu té dafa am ay affaire yu ma solo xam nga tubaab demb la yeen social yeen saay fokk nga bala ngay delu nga am no def sa yaram ak xam nga ah waaw legi ma am fuma demone nak ñu jox ma ben tektal dal ne ma nawut lasé la dañ da lasé marché mba kënd bi amna lasé yow ci téré ni ya ci kër ga koku rocc lasé bi rek indi ko go gëna gaaw lasé bo déggé nit ku am yax dal lasé m la soxla lasé bo mom lu ko waral lasé dum ko limal es moy am ngay bolé ak affaire bi wa affaire bi mon ko ki bala may del yo nandi sega ki tofu nu gomela bu man dul benu yow nak di da legal len lama la mede won yokku neena la laminu gaynde wala laminu xaj soko soxla wax mako nu buddi ko jox la waw ba taxna inshallah ñu ci 16h de 7h demi mo tamen lasé yax borom yax buri di ngeen ko indi waaw sonu lasu laju laminu gaynde sax ñu ni ko neel taaju bon ñu ne la wëlé legi tak xara mu na gu len dem pass len ci li ah way jaruko billahi jaruko bay nu genn fi jël jakarta ci porte ci fi ñun man dama yegg ci jakarta yow wa taxi yow bay li jox delo ko li gannaaw nak neegal ñu bay ni kan mom sax rosa na dess keur ga man dina li gënti lasé nit ku yar yex bu reuy wa dama demul keur ga nga tok fa xaar ma fofu yow man ngay frustré man frustré goma la sax yow da ngay jay badol ñun ay magum dem na la ñu yegge ci ay jakarta wa yow man ngay lan la eh mala perechant ki nga bay fi mala ci ëppale fu mu doon ni de lo wo ma ci de nga ah mu ko présenté wa jang waaw yow jang jang ñu dem nak wi ma ñu tan roi yow eh dem les xawma la ngeen di xex xawma da ngeen di xul waye bi bu len ko fatte bo len ñewé ban bi tatan dama bëgg suma démé am luma yobu jom man yow tak tan may jay dafa may ndog la colonel ñi sané moy dama ne kon argentation tonton bi la tonton rek ci sa mi ko ben la ko ñu sané ben waaw yow dara bu la wax da tan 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 yeen ñi dina fa ka yobul len sa sama xali ñi man may del fokk mo yobul yeen da li jenti len côté ñew rek yow lan motax nga bado la lo xew yow ki lu jox pass nga fu mu jox pass way dama xam lu reuy la ñuy jox té bado lu bu ngand nit nan la lay joxe do gan yow ni rek wa puy en couleur ni ñew jox ñu xaliss ñi gan nga gantu ba ben yoon sax nga nako non graw man sax lolu jaxul jaa ñu wax diglu nga ko lasé bo xamni borom yax bu reuy dama ko science ko science ak ko science ko science ko waaw yax bu reuy xam nga ñuy def nan wut ci lasé bu sama lasé dom lay wut ñew jox ko bokay def malay bolé da no jox lu ma sekk yow da nga dox xana non vraiment ko fiuté lasé jox ko mbirum motul suñ mbir ni est ce que dina antu deug la han vraiment tu es ingrat ah tu es ingrat tu es ingrat yow ah xam nga ñuy def nan tu ko biir dekk ah man do xamna ni yax bu reuy ñun dañuy ay gëwal lu nekk xam xam yax bu reuy boy taxaw boy taxaw waaw kay wé yow ko jëm man dam dugg dëkk 30000 nga ci 30000 da taxaw le 30000 nga ko nga ci reuy jëm boy taxaw kan doon sété ngi nak bo dar am dara la ci bu bo
Bacal loy xarati. Ko jox. Super yax bu reey ngi. Boy, bu pouvez disposer. Walla gi deur. Xam nga ñuy def. Ma ngi dem. Oui mo. Waaw. Légui nak. Na la ñaanal ba la nga dem. Waaw. Li daal na la ko wax mais musso ko gëm. Li lan la? Meles. Benn boy mako jaay. Loy def lu neer boko takke. Ken dula gi. Meles bi fimne ni boko takke di satti li ken dula gi. Ah bon? Waaw. Takhal mo. Je crois en toi. Oui, oui. On est amis depuis près de 30 ans. Et puis je t'aime. Ah, eh, moi aussi je t'aime. Je t'aime, Ablaye. Moi aussi je t'aime. T'aime, t'as quoi pour te dire? Si y'a le mec, c'est pas bon. El Blanco, bébé. El Soukaja di Madina, El Balcon, El Negro, El Rencho di Paha. Tu veux dire quoi? Espagnol, là. Ah, ok. Oui, ma. C'est bon. Maintenant, il mango. Qu'est-ce que tu vois? Ah, ma ngay gis kay wa kon kay baxut hein lo tax ba bari ni ma gis mo ni kay baxut way boy chat ngi ki ngay chat mo lo dul gis lan ki ngay chat mo man dama la chat ah ok ah soko taxé ki ngay chat mo lo dul gis kat dama xamul lol tax ba bari ma ngay gis ngani mo wax ah demal ma ngi dem wa couvre moi tu me couvre allez dem kay ni Rapidement. Rapidement. Yo la mo la jox di lo la ma jaxal yo man ngay sacc yo ma mom yag may gis non non gisuma la xam non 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 non